alhamdulillahi alladi bi nicmatihi tatimu salihat wa tubarakul harakat wa tudaful hasanat summa salatu bi akmaliha maa salaami bi atamihi ala ashrafi wa akmali rusuli sayyidina wa mawlana muhammadin bahjatil kawni wa diyaihi wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu wal fajri. fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek maa ngi leen di booleeti juróomi baat yi ñu yàlla boole, mu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy walis bépp nuyoo te benn nuyoo manta doy walis ko. ma tibbee ko ci sama xol jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. di del siwaat ci kartanal yàlla ni ma la ko dëxalee woon, fas yéene sof li ma sosoon ak yéen ci seen xadiisu sabaax. tey maa ngi ci maanaam fanweereeli oote ak juróom, alxaamisu wa salaasuun. yàlla di ci jàngale ku duggoon ci diina ji ba ci kanam, yàlla natt ko mu murtat génn ci diina ji, yàlla nañu ci yàlla musal. yàlla nee nag yéen ñi gëm maa ngi leen di xamal ne képp ku murtat wan gannaaw diina lislaam gannaaw bam ci neexee, du tax diina ji wedde. waaw du tax mu wedde, waaye yow nag da nga wéetoo sa mbugal ëllëg ca safara. booy dem rek yaa demoon yow kenn, mais nag nit ñu bari la yàlla day indi ñu remplacer la, ñoo xam ne dañ bëgg yàlla lool ba gën la koo bëgg, waaye tamit yàlla dana leen bëgg. ñu nekk ñu am yërmande ci jullit ñi, nekk ñu xiis ci xéeféer yi, di jihaat ci yëkkati diine yàlla ji te duñu ragal ku leen yedd. loola nag nga ne la yàlla la, yàllaa koy jox ko neex. yàlla moomu di ko joxe ku yaatu nga neel la te ku bari xam-xam la, te yàlla moomu mooy ki leen méngoo seeni mbir yéen jullit ñi, moom ak yonantoom bi, mooy ñi nga xam ne ak ñi nga xam ne ña ngay nangoo di julli ak di joxe asaka. aaya jàngoo ko. yàlla ne yaa ayyuha alladina amanu man yartadd minkum an diinihi fa sawfa yati llahu bi qawmin yuhibbuhum wa yuhibbunahu azillatin ala almuminina aisatin ala alkafirina yujahiduna fi sabilillahi wala yaxaafuna lawmata laimin zalika fadlullahi yutihi man yashaau wallahu wasiun alim innama waliyukum allahu wa rasuluhu walladina amanu alladina yuqimuna alsalata wa yutuna zakata wa hum rakiun wa man yatawala allaha wa rasulahu walladina amanu fa inna xisballahi humul ghalibun. est-ce que yàlla suratul maida seeti ko ci aaya 54 ba 56 ca maida. ndax yéen dugg gi ngeen dugg ci diina lislaam ji dafa yokku dara yàlla. kon nag koo xamee ne ba nga duggee ci mbiram yokkut ko, boo ca génnee du ko wàññi. seen dugg ci diina ji yéen lay yokku, naka noonu tamit seen génn ci diina ji yéen lay wàññi. waaye man binduma mbindeef mu ma defal dara, dama leen a bind pour bénéfice leen waaye binduma leen ngir bénéfice leen. du huma kilifa guy bénéfice sama njaboot, waaye man kilifa laa guy bénéfice sama njaboot. est-ce que yàlla moo tax mu ne yaa ayyuhan naasu antumul fuqaraau ilallahi
wallahu huwa alganiyul hamid waaye su fekkoon ne ñun dañoo nekkoon njaboot guy bénéfice yàlla au lieu que yàlla moom ci boppam di ñu bénéfice mais dafa ñuy bénéfice oo kon dañuy toog rek takk morso yu xonq yi ne ko tusubaar la ñuy baxi fi mu ne baaxu jamonoy sest la weeru koor la ñuy bàyyi lekk ak naan ci jamonoy tàngoor mënuñ ko xaj màkka dañ ko bàyyi mënuñoo dem di xoot du terex laayu di wër aw doj di sànniw doj léegi-léeg ñuy wër doj léegi-léeg ñuy sànnee doj léegi-léeg ñuy sànni doj mënuñ ko ñi toog ba ci kanam ne ko jokk bokk la ñuy bàyyi dafa métti kon daal li métti yëpp dañ ko bàyyi comme ni waa Yamaamata ba ñu tubbee fa ñu njëkk a laal mooy fa gën a tàng mooy joxe xalal yonentu bi génn àdduna rek ñu ne yonentu lañ waxoon mu jël asaka yi dootuñ joxe te asaka te duñu tere nekk jullit Aboubacar ne danaa xeex ak ñoom Omar ne ko naka ngay xeexe ku tudd baatu seede bi ànd ak di julli mu ne ku teqale julleeg asaka ma teqale sa baat ak sa jëmu waaye Omar nee na yàlla na yàlla fay Aboubacar si boon naa xeex bi ci njëlbeen waaye bi demee ba xeex bi jeex yëg naa ne mënutoon a ñàkk ndax ñoom dañu laalee asaka bu nooyoon rek ñi laal weeru koor bu yàggee rek ñi laal xaj màkka bu yàggee rek ñi laal jokk bokk noonu la ñuy laalee benn par benn ba lépp far jeex c'est ça réew yu bëri tey ñi ngay laal constitution ba buñ laal lii mooy constitution wu réew ma ñi laal fii bu nooyee ñi laalaat fii jël li leen arrangé li konoon tamit diina ji noonu lay mujj mel waaye fa njëkk a laal la Aboubacar jug ne law manauni iqaala ba'irin kaanoo yu addunahu ila rasulillah sallallahu alayhi wasallam la qaataltuhum kon kenn du Aboubacar Siddiq waaye ñun tamit suñu wóoroon ne dañuy bénéfice yàlla waaye li konoon tey lu bëri dañ ko baxi waaye yàlla dafa ñoo teel a xamal ne ci hadisul qudsi ba ne yaa ibadi innakum lan tablugu durri fa taduruni walan tablugu naf'i fa tanfa'uni yaa ibadi law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kaanu ala atqa qalbi rajulin wahidin minkum ma saada zalika fi mulki shay'an hadis bu gudd la yàlla na yéen sama jaam yi mënu leen maa lor mënu leen a jot sama lor ba may lor mënu leen a jot sama njariñ ba di ma jariñ yéen sama jaam yi yéen ñu njëkk ñaag ñu mujj ñëpp su ngeen ak seen nit ñi seen jinne yëpp su ngeen baaxee woon ba mel ni xol bi gën a ragal yàlla ñu mel ni Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu yéen ñëpp meloon na yonent mënut a yokk dara sama nguur gi waaye tamit yéen sama jaam yi yéen ñu njëkk ñaag ñu mujj ñi nit ñaag jinne yi su ngeen bonoon ba ki gën a bon ci yéen ñëpp ngeen mel ni moom mooy ñun ñëpp muñ meloon ni Iblis mënta wàññi yàlla dara kon nag ñun ñooy wàññeekoo ci yàlla waaye mënuñoo wàññi yàlla ñun ñooy dolleekoo ci yàlla mais mënuñoo dolli yàlla loolu la yàlla njëkk a réglé waaye su fekkoon ne ñoo fi nekk dolli yàlla mbaa ñu koy wàññi dañ toog rek takk morso yu xonq ne dañ bàyyi julli bàyyi woor baxi joxe asaka baxi nangam ak nangam ak nangam ba diina ji far jeex tàkk waaye luñ ca def rek ci ñun lay dellu waaye xamul dara lu ca dellu ci yàlla est ce que yàlla baax antumul fuqara wallahu huwal ghaniyu kon yàlla ku xoomal la walis mindeefam yi jaamu gañ koy jaamoog topp gaag gëm gaag lépp ci ñoom lay dellu moo tax alquran ne yamunnuuna alayka an aslamu waaye ne leen qul laa tamunnu alayya islaamukum balillahu yamunnu alaykum an hadakum lil imani in kuntum sadiqina dañ lay jéem a ñaax yow yonantu bi ci ngi ne ñun gëm nañ yàlla man sa taalibe laa man sa nangam ak nangam laa loolu lu mu yokk sëriñ ba bu fekkee sëriñ bu mat la mu ne ko waaye bu leen ma ñaaxati ci seen lislaam gi yàlla kay moo leen war a ñaax ci gindi gi mu leen gindi ci lislaam ku yàlla gindi ci lislaam sa bénéfice la waaye duhul bénéfice ab lislaam déedéet lislaam moom ñàkk a jekk dafa nekk njariñ luy jariña rek ku ca jariñu sa sens la waaye duhul sensu lislaam kon bu leen ma fontoo naan ñun kat gëm nañ la yow yonantu bi mbooloo lañ yokku nañ sa mbooloo mi nangam yokku tus yàllaa leen war a ñaax yamunnuuna alayka an aslamu qul laa tamunnu alayya islaamukum balillahu yamunnu alaykum an hadakum lil imani in kuntum sadiqina suratul hujurat aya 17
moo tax saa'ir ba ne wa mimma saadani sharafan wa tiihan wa kittu bi axmasi ata suraya duxuli taxta qawlika ya ibadi wa an suyirtu ahmada li nabiya waay man daal dooleeku naa tedd nga ak kawe xaw naa dëgg sama tànk yi ca suraya de lañu asamaan mooy biddiw ya tabbi gi ma tabbi ci yaa xibaadi gi yàlla wax ma nekk ca biir yaa googa waaye mu jël giñ mu jëleef ma yonentu yàlla Muhammad di sama yonentu man lii doy na ma tedd nga kon nag gëm yàlla ngoo xéewal la gu màgg ñeexal jullit ñi waaye du wut xéewal ci yàlla yàllay tànn ña ko soob installé leer ci seen xol goo xam ne mën naa jollil diggante asamaan ak suuf loola nag jullit ñi la ko defal yàllay tànn ña ko neex jox leen li ko neex wa hada kulluhu min fadlillah yàlla koy def yuti man shaa ma shaa bi xayri sharti la maam Xalifa waxoon kon nag ku ci wan gannaaw diina ji yaay perte waaye yow mënoo pertal diina ji déedéet yaay perte rek mais mënoo pertal diina ji man yartad la yàlla waxoon ku murtad waa murtad nag nuñ koy xamee murtad daal mooy génn ci diina ji dellu ci kéeféer du ñu nag xalam muslim bi muy ku murtad wala islam ci kéeféer lu mu dëggu ci ay mbir dafa am mbir yu koy tegtale mbir ya bokk na ca bala ñoo jàpp ne ku murtad nga d'abord na fekkoon ngay ko xam xel waaye ab dof bu taxawee di saaga yàlla ne julliwut kenn du ko jàppee dara ndax xel ci la ñuy togg te moom xelam ma nekkatu fa na fekk ngay ku mësoorut kenn toggut la dara boo ne génn nga ci diina ji kenn du la àtte dara ndax yonentoo ne woon rufi al qalamu an salaasin anil naimi hatta yastayqata wa anil sabii hatta yaxtalima wa anil majnuni hatta yaqila demal seeti ko ca Tirmisi yu moo ko indi ci ci kitaabul hudud ca safha 2423 da nga ko ca fekk Ibnu Maaja andi na ko ca buntab talaax yaa ngi koy fekk ca 2400 maanaam 42 kon nag boobu mooy bu njëkk bi bu ñaareel bi ba lañ laa jàppee ngay ko murtad na fekk nga xéene murtad waaye boo ko defee ci lu duhut xéene murtad naa rek te fekk xéene huloo ko du mën a nekk laa yakunu l kalaamu aw il fi'li bi xayri niya Umar ibnu Xattaab moo ne maa dégg ci yonantu bi sami'tu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul innama al a'malu binniyati wa innama li kulli imri'in ma nawa hadis la bopp demal nga seeti ko ca maanaam jaamiu saqir andi na ko imaamu Albani nee na hadis boobu bu wér la boo demee ca jaami ma ngi ca safha 3512 da nga ko ca fekk waaye tamit kon murtad place am mooy xol tamit place am fa la ngëm ne boo xéenee ci sa xol bi la ca ne woon ci ngëm nga fecc ko remplacé ko murtad lañ lay door a tuddee ko murtad loolu abi saidul xudriyu moom baasa Ali ibn Abi Talib Ali yoo ko yónni woon ca Yaman mu ne abi saidul xudriyu mooy wax moom lañ ci hadisam yi mu ne yonent bi yónni woon na Aliyu ca Yaman pour mu xooleen ci diina ji ba mu demee mu ne ko waylaka alasta ahaqqa ahlil ardi an yattaqillaha kon dafa ko yónni woon ca Yaman mu ne ba'atha Aliyu ibnu Abi Talib radiyallahu anhu bil Yaman ila nabii ba mu demee ci yonantu bi nag mu yónnee ko bi zuhaybatin fa qasamaha bayna arbaatin fa qaala rajulun ya rasulallah ittaqillah fa qaala waylaka alasta ahaqqa ahli l ardi an yattaqillaha suma wali rajulu fa qaala Xaalid ibnu Walid ya rasulallah alla adribu unuqahu fa qaala la la'allahu an yakuna yusalli fa qaala Xaalid
fa kam min musallin yaqulu bi lisaanihi ma laysa fi qalbihi fa qala rasul sallallahu alayhi wa sallam inni lam umar an unqiba an qulubi nnaasi wala asuqa butunahum cay yonantu moo baax. hadis bi ni mu tëddee Ali ibnu Abi Talib ba mu nekkee Yaman dafa yónnee woon yonantu bi wurus ba mu ñëwee yonantu bi séddale wurus wa ñeenti nit benn waaju xir ci xalal na yow yonantu bi doo ragal yàlla yonantu bi ne ko xoo naa sa toskare est-ce que nekkoo ku gën a yell ci wala ragal yàlla ci kaw suuf mu ne yow yonantu bi yow yaay ki gën a yell ci war ragal yàlla ci kaw suuf Xaalid ibnu Walid mu ne ko yow yonantu dama bàyyi ma dagg doxam gi ray ko moom waa ji yonantu bi ne ko déedéet mën naa mi ngi julli Xaalid ne ko bëri na kuy julli di wax ci làmmeñam lu newut ci xolam yonantu bi ne ko d'accord waaye man dañ maa digalut may xotti xolu nit ñi bay xam la ca ne man damay àtte nit ñi ci seen jëf yi ci li feeñ la nëbbu ma baxee ko yàlla tey yonantu bee baax xoolal waa ji ni mu ko agressé ci wax ci kilifa gu day ni moom waaye lépp mu ànd ak dal nga xamee garde corps bu taxaw ne ma ray ko mu ne déedéet doole yërëme lay jëriñ waaye doole duñ ko fayantoo doole duñ ko fayoo ko doole duñ ko mbugalee yéen ñi yàlla dénk doole bàyyi leen xel ci loolu bu baax a baax a baax a baax a baax yonent bi nee na ku yàlla jox doole ba tax nga dëgg ca di tooñ boo ëllëgee yàlla rekki sa doole ji kañ la ko saxal ko ca ka ko xamutoon mu fayu kem ni nga ko tooñee woon mu ne dem na sax ba gàtt bi am béjjënam yay jay ko muy mbëkk gàtt bi amut béjjën bu yowmal xiyaamee yàlla dana ko xeñ béjjënam ya jox ko amutoon béjjën mu fayu ci kem nam ko mbëkkee woon mu door leen a soppi suuf ba xéefari naan la yàlla itani kuntu turaban yàlla kon du neenal dara nañ bàyyi xel ci tooñ ak xulmu xulumaatun yowmal xiyaama rek lay doon. ñetteel ba bala ngaa murtat gannaaw bi nga ko fasee ci sa xol fekk yow masoor nga xelu nga na nekk loo xam ne kenn forcé wut la ca waaye bu la nit ñëwoon tiim laaj jaasi boo weddi wut yàlla ma rey la nga ne ko weddi naa yàlla dara newu ca boo weddi wut yàlla ma rey sa doom nga ne weddi naa yàlla dara newu ca dañ laa forcé alquran wax na ko te loolu def nañ ko benn saaba yu ci saaba yonantu bi danaa la ko wax moo tax yàlla ne man kafara billahi min ba'di imanihi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil imani walakin man sadaraha bil kufri sadaran kooku defa alayhim ghadabun min allahi wa lahum azabun azimun naxli aya 6 ba aya 10 loolu dal na yàlla nee na ku weddi yàlla gannaaw bi nga gëmee yàqu nga lu dul ñi forcé la te bañ lay forcé sa làmmeñ a wax weddi nga waaye sa xol baa ngi fees tepp ci gëm yàlla ku yàlla weddi nag ku yàlla hubbi dënnam bi ci kéeféer kooku moom safara la jëm yàlla jëppi na ko rëbbam yàlla dama dal ci kawam ak mbugal mu tar Ibnu Abbas mu ne musrikuuna yi dañoo jàppoon Sumayatu jàpp yaayam jàpp baayam jàpp Suhayb boog Bilaal jàpp Xabaab di leen mbugal xew Sumayatu ci diggante ñaari gëlëm dàq ñaari gëlëm ya la hawla wala quwwata illa billah ñaari tànk yàqaar su ko defee nag di tiim leen ñi le ak mbugal weddi leen yàlla waaye gis nga ko xam na ke ñoom ñoo xam ne dañoo weddi yàlla ci làmmeñ daw ñëw ci yonantu bi ne ko yàqu nañ bañ ko tawatee yonantu bi leen wax ku mel ni Ammaar yonantu dafa ne ko mu ne ko weddi naa yàlla de saagaloo nañ ma la sax ma saaga la mu ne ko booba nu sa xol mel mu ne fees tepp ci bëgg la ak bëgg yàlla yonantu bi ne ko inaadu foofu buñ delluwaatee dellul buñ la bëggee def la xaatoo loolu def ko rek saaga ma dara néew ci kon conteste danay waral xuteeg xatte yi léegi-léegi nit ki saaga baayam yàlla jéppi ko léegi-léegi nit ki saaga baayam yàlla saliyee ko xoolal mu Ibrahima taxaw na wax baayam lan ko uffin lakum wa lima taabuduna la wax baayam de toskare cam ci lu bon li ngeen di jaamu ak li ngeen ñu koy jaamu uffin lakum wa lima taabuduna ak jaris na baayam ci kaddu waaye yàlla tamit wax ñu fa ne wala taqul lahuma uffin
bul wax sa baay mukk wala sa yaay ne ko cam sax wala mu wax nga ciipatu sax bu ko def te gis nga Ibrahima ciipatu na baayam ak la muy jaam kon léeg-léeg contexte yi dafay waral xuutee xatte yi yooyu nag boo ko xàmmeewul rek mën na indi jafe-jafe bu rëy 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 kon gis nga kii saaga yonent bi ne ko buñ ca delluwaatee dellu ca te yow nga taxaw saaga yonent bi waxuma la delluwaat rek dem safara duñ benn kon nag forcé nit ki ci weddi daganut waaye buñ la ko defloo ba tax nga weddi ti bi fekk sa xol baa ngi fees dara néew ca ndax weddi ci xol rek lay nekk moo tax kon weddi ci làmmeñ te fekk weddi woo ci xol yàlla du ko compter boroom xam-xam yépp d'accord nañ ne forcé nit ki ci kéeféer pour mu weddi baaxut waaye buñ la ko def loo weddil Bilal ibnu Rabah defloo nañ ko di ko dóor mu ne ahadun rek dara waaye gis nga ko dara ñu koy séenil safar mu ne ahadun rek Musaylimatul Kasaab taxawoon na di seede ne Muhammad yonentoob yàlla la ndax moo ne woon ba ko lettre ba dikkalee mu ne lettre bi mi ngi bàyyee ko ci Musaylimatul Kasaab dem ci Muhammad rasulullahi kon seede na ko waaye ci làmmiñ mais gëmu ko moo tax yàqu na moo tax nit ki duhut lam wax mais nit lam jëf la ba doon nit ki lim wax la Firawna mucc ndax moo ne laa ilaha illazi amanat bihi banu israila wa ana minal muslimina ci julli ñee laa bokk wéetal naa ne yàlla xamul ku du yàlla banu israil bi da koo wax yàlla ne ko déere nga koo wax waaye nag li nga jëf mooy alaana wa qad asayta qablu wa kunta minal mufsidina naka noonu tamit fekkoon ne nit lu mu wax la nit ki lam wax la li ko noon yonentu yàlla Yunus yàqu ndax moo ne laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina salimina yàlla ne ko déedéet fa lawla annahu kaana min al musabbihina la labisa fi batnihi ila yawmi yubxasuuna lii nga ko wax waaye lii nga jëf waaye su fekkoon nit ki lam wax la li ko Musaylimatul Kasaab sooyewu mi ngi nii ne min muhammadi rasulillahi wala min Musaylimatil Kasaab ila muhammadi rasulillahi inal arda nisfuha lii wa nisfuha laka yonentu bi ne ko min muhammadi rasulillahi ila Musaylimatil Kasaab inal arda lillahi yurisu man yashaa min ibaadihi wala aqibatu lil muttaqina loo ca man mu jeex kon nit ki duur lam wax mais lam jëf la moo tax fu wax ñëwee bu jëf ñëwee weddi wax ñeenteel ba weddi ga ñuy jàppee murtad na fekk nga weddi liñ xam ci diine lépp luñ xam ci diine ku ko weddi rek génn nga ci diine ji ni ki weddi wéet ak yàlla ga ak weddi bind gi yàlla bind xaalam bi ak weddi malaaka yi ne newuñ fi ak weddi na yonantu bi du yonantu wala nga weddi alquran wala nga weddi waxyu wala nga weddi dekki wala nga weddi fay wala nga weddi faratay lenn ci faratay lu mel ne jullee ko xoor ak joxe asakaak xaj màkka ak nangam génn nga ci diina ji juróomeel ba mooy sàkkoo daganal lu yàlla xaraamal loo xam ne ñëpp a dëppoo ci xaraam nga daan sàngara dafa xaraam njaaloo maanaam sàngara mi xaraam mi nga ne dagan na njaaloo mu xaraam mi nga ne dagan na riba mu xaraam mi nga ne dagan na lekk yàpp mbaam xuum mu xaraam mi nga ne dagan na sàkkoo cigarette mu xaraam mi nga ne dagan na lépp lu yàlla xaraamal saa yoo taxawee ngir daganal ko génn nga ci diina ji moo tax Seexu Tijaan doon wax ne kii tux cigarette ak kii naan sàngara bu ñu ma ñaanee wirdo ma may kii naan baxi kii tux ñu ne ko Seex loolu ëpp na di mu ne kii naan d'accord na ne sàngara dafa xaraam bon rek moo ko ca dugal ab mooy katab yàlla la sama tariqa bi dinaa ko jox jullit buy mooy waaye nag mu ne kii tux moom boo ko laajee la ci ëpp day wax ne cigarette dara nekku ci wala mu ne dañ koo sib lu yàlla xaraamal nag boo ko xattee daganal mbaa nga xattee ko luñ sib génn nga ci diina ji sama tariqa bi dinaa ko may jullit buy mooy mais du ma ko may ab xéeféer kenn du Seexu Tijaan ci dégg moo tax kon taxaw naan cigarette dañ koo sib mbaa cigarette dagan na dara nekku ci duhut lu simple de wax la ju lay génnee ci diina ji loolu la Seex na Tijaan yi gëm demal nga seeti téeréem bari di ifadatul ahmadiya da nga ci fekk wax jooja demal seeti jaami ibnu misri yi demal seeti ibnu baba sarha boob tabarakallahu di munitul mujid da nga ko ca fekk bi ci tegu tamit mooy saaga wala nga yëjji yonantu bi képp ku koy jéem a caricaturé wala nga ne yaa ngi koy yëjji wala ngay dooleel ña koy caricaturé ni Macron a def toskari gu rëy dal na ci sa kaw kon nag tabarakallahu diina ji ku ci saaga yonantu bi wala nga yëjji ko wala nga yëjji benn yonantu ci yonantu yàlla yi
wala nga koy jéem a caricaturé génn nga ci diina ci safara nga jëm boo ko tuubut ba dee. juróom ñetteel ba mooy ŋàññi diine sax ku ko saaga diine lislaam ku ko saaga mbaa nga dëbb téeréeb yàlla bi wala nga ŋàññi sunna wala nga bañ a xàttewoo alquran ak sunna rek génn nga ci diina ji murtan nga. wa man lam yaxkum bi ma ansalallah fa ulaayka humul kaafiruuna yéen a ko jàng. iddiaawu fardin min al afraadi anal wax yanzilu alayhi taxaw naan man dañ maa wax yu di xoote naan man yonantoo bi yàlla laa te léegi nag liy xooteegub ay yonantu kenn xamut niñ toll génn nga ci diina ji. jël kaamil ak alquran di ko sànni ci mbalit wala nga koy sànni ci sën wala nga sànni ko ci foos mbaa nga dëgg ca dafa lay génne ci diina ji. wala nga jël saafara yu xasaw yi di ko taxaw ak kaamil bi ñu ko cay sotti mooy yéen mbëri attention ku ci sab sëriñ wax naan jëlal kaamil ba nga dëgg ca jël kaamil alquran dëgg ca génn nga ci diina ji demal tuubi haat. yooyu yëpp dafay génne nit ci diina gi nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax. ilqaul mushafi fil qazurati wa kadhalika kutubul hadisi téere hadis yi nga sànni leen ci cabinet mbaa nga cay dëgg di ko moñate génn nga ci diina ji. waaye jéem a xoyafal turu yàlla yu màgg yile wala ndigale yàlla yile ak ay tereem yow nga taxaw fale bañ koo defoo sa yoon nekku ci ak ay tëkkoom ak ay dëxalam sa yoon newu ci génn nga ci diina ji. fukk ak benn mooy génne nit ci diina ji fukki mandarga yi ak benn boo ci gis rek borom génn na ci diina ji. su ko defee nag ku génn ci diina dafa am nuñ lay war a mbugalee li ñuy tuddee al irtidaadu muy murtad bàkkaar la bu mag bu la dalee la nga njëkkoon a xam ci lu baax lépp yàqu na. sa yoonu makkee yàqu na sa xooru koree yàqu na sa jullee yàqu na sa takk sëye yàqu na sa doom yi nga maye woon maanaam yool ba nga ca xamoon yàqu na sa xale yi nga jàngaloon alquran yool ba nga ca xamoon di fay internat yàqu na. moo tax alquran ne wa man yartad minkum an diinihi fa yamut huwa kafirun fa ulaika habitat amaluhum fi dunya wal axira ulaika ashabu naari hum fiha xaaliduna baqara aya 218. kon ku murtad sa lépp yàqu na. bu doon batterie la daal sa batterie ba widd na. bu fekkoon ne da ngaa amoon connexion sa connexion ba dem na te kenn mënu koo indeeti xanaa nga del siwaat ci diina ji. yonent bi wax na ko ne man baddala diinahu faqtuluhu képp ku wattee diineem ji di diine l'islam mu wattee ko ci diine kéeféer rek ray leen ko. waaw yonent bi daana wax ne tamit ne laa yaxilu damu mri'in muslimin illa bi ihda salaatin kufrin ba'da imanin wa sinan ba'da ihsanin wa qatli nafsin bi xayri nafsin. mu ne dereetu jullit daal ñettay daga nañu door koo tuur ñett ban ak ban yow yonent bi mu ne weddi yàlla gannaaw bi nga gëmee nañ la ray. njaalo gannaaw bi nga sangee woo am jabar dem di njaalo ji nañ la ray bakkan bu yàlla ray lu hut nañ la ray. ñett yi ci la ñuy tuuree bakkan ab jullit. Ababakar Siddiq moo taxoon mu xeex ak murtadiina yi ci arab yi dëkkoon Yamaama bañ del si waat ci diina ji kenn du Abubakar. boo gisee nag xikmatu bi teyal tax yàlla ne ku murtad nañ la ray lu ko waral ndax boo seetee indama yaxkumu l islam ala al murtadi bil qatli qad yaqulu qailun inna hadihi waxshiyatun wa hajarun ala al xuriyat ala gayri dalika min alchiarat al jawfa. waaye fekk na loolu lépp ñàkk xam la. l'islam dafa nekk yoon wu mat sëkk wu gàddul nit ki ci dund bu baax dund bu sell bu mat buñ ko jut dara. diine l'islam diine la ak dawla la diine la ak état nekk ak jaamu yàlla ak xommatu. téere alquran bi la téere la ak jaasi ak guntu. waaye tamit hadduna la ak àllaaxira ñi tabax ko ci xel ak ci tudd taxaw tamit ci ay dalil ak ay burhaan ci ay pas-pas. ak kon nag lépp luy mabbu bind ak nit ki di ko taxawloo ci fecc di ko taxa joti ci ak hegg su boobaa loola dañ ko fi jëlee. insaan nag bu demoon ba hegg ci lii fekk na ñu xadul ko dund bu mat bii bu taaru bii téere bu mat bu sell bii nga xëy wan ko gannaaw yow dafa mel ni rek médd nga médd nag dañ ko fi war a jëlee.
su boobaa nag duñ la fi bàyyi ngay xasawal nit ñi médd nga xam ne dee nga ba pare kon kay nañ la fi jëlee rek liquité la waaye duñ la fi bàyyi na ngay médd moo xam ne da ngay xasawal nit ñi fatt seen bakkan yi duñ ko nangu dañ la fiy jëlee rek loolu rek la ku murtat dafa taxawaayu médd ku médd nag dañ ko fi jëlee kon nag saa yoo demee ba murtat dafa am ay xatte yu gàccu ci yow waaw si boo demee ba nga xam ne murtat nga jëkkër ji moo murtat mbaa jabar ji keroog ba nga murtatee rek dañuy séparer sa diggante sa jabar waratoo sëy ak moom waaw xanaa soxna sa gaaw tuub avant yedd ja di jeex muy wala laablu ga balaa loolaa jeex bu del si xaatee ñi delloo la ko duñ takkaat sëy ba waaye nag bu demee ba yedd ga jeex muy door del si xaat soo ko bëggaatee dañ koy takkaat takk gu bees kon keroog ba nga tubbee li lislaam njëkk a def mooy séparer diggante jëkkër ji ak jabar ji bu fekkee ne jabara tuub xéeféer jëkkër ja nekk ca diine lislaam waaw su fekkee yahudiyatu dafa murtad nekk am musrikatu wala tankihul musrikaati hatta yu'minna dañ leen di séparé mu jeex su fekkee tamit jabar ja moo tuub jëkkër ja nekk am xéeféer nag kenn du denc ab jullit nag wala tankihul musrikaati hatta yu'minna wala amatun xayru musrikatin wala ajabatkum mu ngo buy safaan ba tamit dañuy séparé seen diggante mu jeex kon daal isartadda al muslimu wa raja an il islam tagayarat al xaalatu allati kaana alayha wa asbaha yuamalu muamalata gayri allati kaana yuamalu biha ka muslimin muwahidin billah wa bittaali faqad tatarakabu ala dalika ahkamun naaxudu minha bi ki njëkk mooy alaqatu azawjiya isartadda zawju aw zawjatu inqataat alaqatu kullin minhuma bil aqar fa riddatu mujibatun lil furqati bayna zawjayni wa hadihi al furqa tu'tabaru fusqan dañ koy jàppee maanaam fasqan muy ak firi fa in taaba al murtadu minha lam ya'id ila al axar illa bi haqdin jadidin wa mahrin jadid kon bu ko bëggaatee sax comme xas nañ séparé leen rek dañuy takkaat ko takk gu bees su fekkee ne maanaam jëkkër ji moo murtatoon gannaaw si gi mu tuubaat bëggaat jabar gi dañ koy takk gu bees su fekkoon ne jabar gi nag moo murtatootoon moo maanaam jëkkër jee tuub baxi ko ca gannaaw si gi mu tuub avant yedda jay jeex dañ ko koy delloo xaat noonu lañ defaloon ñu ne tabarakallahu abiyaasi ci Seynabu mu yonantu ba sallallahu alayhi wasallam demal dellu ci siira mir atu safa dana la ko jàngal ñaareelu atte ba cay juddoo mooy miiras yaa duggoon ci diina ji murtat di bàyyi yow dee nga saxalal jooje noona sa doom yi duñ ko donnu yow tamit su fekkee ne sa doom jee tuub yow tuubuloo doo ko donnu ndax laa yërisul muslimu kaafira loolu la yonent bi jàngale kon wal murtadu laa yërisu ahadan min aqaribihi isa mata li anal murtada laa diina lahu fa isa mata aw qutila in taqala maaluhu ila warasatihi min al muslimina li annahu mata min waqti riddati kon ku murtad du donnu kenn ci ay jegeñaaleem su dee ku murtad nag mooy ko xamul diine bu deexee wala ñi ray ko xalal ja day toxal woon jëm ca way donoom ña ca way gëm ña ca waxtu murtad kii ba waaye nag boo xasee murtad sa alal ji toxalu na bayti maal la jëm mais duñ la doon beneen bi ki tegu mooy faqdul ahliyati wal murtad laysa lahu wilaya ala xayrihi waaye boo xasee murtad sa doom yu jigéen mënoo ne leen maye comme jullit lañ wala yaj'al allahu lil kaafiriina alal mu'miniina sabiila wala yaj'al allahu lil kaafiriina alal mu'miniina sabiila yàlla defalut xéeféer yi ñi xam yoon wu ñuy jaaree porte bu ñuy jaar ba xegg ci jullit ña buñ xeg say ci ñun rek yoon wañ kàll ñun ci lañ jaaree ñëw ci ñun te loolu nag jar naa daw moo ñu dal ñun ñëpp kon faqdul ahliya boo xasee murtat amatoo sañ-sañ ci sa doom yi mënoo leen a maye kane leen a maye waaye doo leen a maye matatoo kilifa moo tax qabaa'il min al arab dañoo tubbi woon bokkoon na ca demal ca saahibul kashaaf tafsir la mu ne qabaa'il yi tubbi woon fukki qabaa'il la ak benn ñett ñëpp dañoo tubbi ci jamono yonent bi fukki giir ak ñett fukki giir kon ak benn
ñoo tubbi gannaaw biñ duggee ci lislaam ñett yëpp ci jamono yonantu bi la juróom ñett ya ci gannaaw yonantu bi lañ tubbi ñi nga xam ne dañoo tubbi woon ci jamono yonantu bi mooy Banu Mudlij seen njiit la moo doon Zul Xamaar moom lañ daan wax Aswad al Anasiyu ab buxaaba la woon di xoote ne moom yàlla ko waxyu ku bon di xoote nubuwatu ca Yaman colonisé leen ñëpp gëm ko su ko defee nag génnee fa jaraate yonantu ba ñu nekkoon Yaman bind yonantu bi ne ko jaarale lettre ba ci Muaz ibnu Jabal ak sang ya nekkoon Yaman waaye yàlla mujj na ko xalak ca loxol Fayrus ad-Daylamiyu moo ko rey bu ko defee nag ñu solo ko yonantu bi sallallahu alayhi wa sallama yonantu bi ne yëg naa ko moo tax moom fa ahlakahu llahu ala yadi Fayrus ad-Daylamiyu looloo ko dal de moo ko fexel rey ko bayyatahu pexeen guddi la ko fexeel fa qatalahu wa axbara rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bi qatlihi laylata qutila bu ko defee nag fa sarra al muslimuna yéen jullit ñi gëm lool bég lool wa qubila rasulullah sallam min al qaddi guddi giñ ko rayee ci ëllëg sax ci la yonantu bi génn àdduna waaye yonantu bi nag yóbbuwal na information bi àllaaxira kooku moo jiite woon Banu Mudlij ci jamono yonantu bi ci la tubbi jaraafe yonantu ba nekkoon Yaman yëpp mu génnee leen colonisé leen bindab leetar yóbbu ko ci yónnee ko Muaz ibnu Jabal ak sangi Yaman ya di ko yónnee yonantu bi waaye nag ku ñuy tuddee Fayrus moo ko rey te koo tërlu guddi fexeel ko ray ko kon kooku jullit ñëpp ko xameel njukkal ñaareelu famille ba mooy Banu Hanifata mooy niti Musaylimatul Kazzab ya Musaylimatul Kazzab moo xoote woon nubuwatu naan min musaylimatil kazzab min musaylimati rasulillahi ila muhammadin rasulillahi amma ba'du fa innal arda nisfuha li wa nisfuha laka fa ajabahu rasulullah sallallahu alayhi wasallam min muhammadin rasulillahi ila musaylimatil kazzab amma ba'du fa innal arda lillahi yurithuha man yasha'u min ibadihi wal aqibatu lil muttaqina demal seeti hadis boobu ibnu jarir indi na ko ci taarixam ca xaaju ñaareel ba ca safha 204 Bayhaqi indi na ko ci Shu'abul Iman ca safha 1440 Aboubacar Shaybaniyu indi na ko tabaarakallaa mu bokk ci hadisul ahad yi waaye lu ci mën a xam lu wér la léegi kon moom tubbi na moom Musaylimatul Kazzab moo leen woowoon ne yàllaa ma yónni mbooloo ma topp ko di Banu Hanifata mu bind yonantu bi leetar ne maa yow ñoo fi yonantu tey ci kaw suuf genn wàll ga yaa leen moom genn wàll ga maa leen moom yonantu bi ne ko suuf si lépp yàllaa ko moom moo koy doon loo ña ko neex ci jaamam yi ña gën a mérito doon ko nag mooy jaamam yu baax yi waaye nag maa ngi lay xamal ne lettre bi ci man la baxee ko ma yonantu bi yàlla jëm ci yow mi nga xam ne fen rek nga man kazzab la ko wax siixatul mubaalaxa la borom xam-xam yi demoon nañ ba ne ni ko yonantu bi tuddee na ko kazzab bu ne woon xar maa ngi bañ jàpp ne xar la mu soppeeku bëy bu ne bëy waa ngi bañ jàpp ne bëy la mu soppeeku xar buñ ne woon xar maa ngi bañ soppeeku mu jàpp mu soppeeku xaj yàlla koy masax ca saasa Banu Asad nitu maanaam talxatu yu ibnu Xuwaylid ñoom tamit dañoo mu doon tubbi maanaam moom dafa doon xoote ak nu bootu yonentu bi yónnee ca moom Xaalid ibnu Walid mu not ko tabaarakallaahu gannaaw xeex ga ñu jëm Saam mu jébbalu rafetal jébbaloom ga mooy Banu Asad nga xam ne talxatu wala tulxatu moom mi doon xoote nu bootu moo doon seen njiit waaye mujj na tuub Musaylimatul Kazzab wax siiw moo ko rey ki rey Hamza ko rey dafa daan wax ne ba may bon maa rey ki gën a baax di Hamza bi may baax maa rey ki gën a bon di Musaylimatul Kazzab juróom-ñaari giir yi ci des yépp nag ñi ngi tubbi ci jamonooy Aboubacar Siddiq mooy Banu Fasaara mooy qawmu Uyaynatu bnu Hisnin ak maanaam Banu Qatafaan mooy nitu qawmu Quratu bnu Salmata al Qusayriyu ak Banu Sulaymin mooy nitu Fajaatu bnu Abdiya Lilin ñeneen ñe mooy Banu Yarbu mooy nitu qawmu Malik ibnu Nuwayra waaye tamit ñeneen ñe mooy Banu Tamim mooy nitu Sajaa
bintu Munfir maanaam bintu Munfir ñeneen mi nga xam ne doon xoote ak nubuwatu mu maanaam wa sawajat nafsaha muslima mu jël boppam may ko muslimatu kasaab ne ko kon nag ñaara fi ne yaay sama jëkkër di yonantu may sa jabar di yonantu daw ko bon ak maanaam kindatu dafa ko xoote woon moom mooy xawmu assance nitu maanaam nitu kindataya mu totox nañ mooy nitu assance ya ibnu qaysin banu bakri ibnu wail ñoom tamit dañoo tubbi ñoo nekkoon Bahrayni demeet nii ñoo tubbi woon di juróom-ñaari giir ñoom ñëpp ci jamonoy Aboubacar Siddiq waaye wakafallahu amruhum ala yadi Aboubacar ñoom ñëpp Aboubacar Siddiq moo leen réglé delloowaat leen ci diine. xam ne beneen kuréel bu tubbi ci jamonoy Umar ibnu Xattaab mooy banu Xasaan mooy nitu Jiblata ibnu Ayham Jiblatu mile moom danaa la ko wax ay mbiram alfarqu bayna mahabbatil xaaliq wa mahabbatil xalqi Jiblatu dafa amoon benn nit kum fesoon te xam nga kooka mu jàpp ne ci gisam bët baadolo la fekk ñoom ñaar dañoo bokkoon di haj Makka lambaayam nga xaw a wàcc mu dëgg ko te loolu danay dal ku ne ko xaju ko xoddu xam nga góor moom du mën xoddu dëgg loola nag métti ko mu pes ko kooka yóbbu kalaame ko Seydina Omar ne ko fayu rek mu ne ko man mii di buur sama nit ña maay seen kilifa léegi nag di banu xasaana baadalo bi di fayu ci man ci la murtat génn dem imposé nitam ñëpp ñi murtat kooku ci jamonoy xilaafaat Seydina Omar la famille yi ñoo ñi murtat ci diine ji fukk lañ ak benn ñett yëpp jamonoy yonantu bi sallallahu alayhi wasallam juróom-ñaar ña ci jamonoy Aboubacar Siddiq benn ba ci jamonoy Omar ibnu Xattaab ñii moom la yàlla di wax man yarta minkum an diinihi fa sawfa yati laahu bi qawmin yuhibbuhum wa yuhibbunahu azillatin ala al muminin aisatin ala al kafirina kon nag murtad lu bon la nañ ci bàyyi xel nit dafa war a bëgg yàlla kon nag yàlla bàkkee na aaya ji yuhibbuhum waanaam wa yuhibbunahu kon lan mooy farqu diggante bëgg ki bind ak bëgg kiñ bind jar naa xam maanaam maahiyatu xubbil xaaliq li xalqihi allamana ulamauna annahu isa starakat sifatun min sifati alxaaliqi maa sifatin min sifati alxalqi yajibu an najcala sifata alxaaliqi taxta unwaan laysa ka mislihi shay'un wa huwa as-sami'u al-basir fallahu huwa al-hayyu wal abdu hayyun walakin hayatu al-abdi sabaqaha adamun wa yatba'uha fana'un dafa bëgg a wane ne yàlla daal boo xamee aw melo mbindee fam ñëw bokk ak moom melowa su boobaa dafay laaj melo wa wañu firi ko yàlla koy dund la mais jaam bi mu bind day dund waaye dund ak jaam bi dafa wuteeg dund ak yàlla dund ak yàlla gi dund jiituwul ko dund mujjut ko dund ak jaam bi nag dund ko jiitu dund ko mujj dund ko maanaam ñàkk ko jiitu ñàkk moo ko mujj moo tax buñ la waxee ne yeddullaahi loxo yàlla mooy ki bind mais xam na loxo kim bind di mbindeef xam loxo mala yi sax am nañ loxo waaye su boobaa nag da nga koy taawil firee ko karta ne yeddullaahi karta nag yàlla fawqa aydihi moo nekk seen kaw loxo ya fale mu ne bal yaddaahu mabsuutataani yunfiqu kayfa yashaawu waaye waxee ko ne laysa ka mislihi shay'un rek nga taawil ko ak arrahmanu ala arshi istawa ba ko waajal laajee imaamu Malik ne ko ma maana al istiwaawu Malik ne ko fal istiwaawu maalum wal kayfu majhul wa sualu anhu bid'atun wal imanu bihi waajibun fa maanaam axriju hadha al mubtadi anni waaye génnee leen waaye bidaakat bi ne ko xemoo de luñ xam la nu mel nag sa yàlla luñ réeri la di ko laaj biddaa la gëm ko lu war la génne leen ma bidaakat bi sama gàngu naay sama place kon nag huwa awalu huwa axiru huwa zahirun huwa batinun laysa al uyunu ay taraahu xajabathu asrarul jalali fa duunahu taqifu hununu wa taxrisul afwaahu est-ce que yàlla mooy ki jiitu lépp mujj lépp feeñ bana dang ci meloom
waaye nëbbu ba ne mes ci meloom ba tax na li ko nëbbu mooy secret màggam gaa ko nëbbu moo tax daal yàlla ngoog amaa nag bëgg ak yàlla bëgg ak mbindeef yi ci yàlla mooy topp ko rek ak sàkku ngërmandeem dafiy santaaneem baxi ay tereem loolu mooy tekki ne jaam bi bëgg na yàlla waaye maa bëgg yàlla te bu yàlla diglee defoo bu yàlla teree bàyyiwuloo bëggoo yàlla da ngay caaxaan dong kon nag bëgg yàlla lu xam-xam doole la booy xoote bëgg yàlla daal topp ko waaye bul ko mooy mukk hadis baa ngay wax ne ida ahaba allahu taala al abda naada jibril inna la taala yuhibbu fulanan fa ahibuhu fa yuhibbuhu jibril fa ahibu fa yuhibbuhu jibril fa yunaadi fi ahli sama inna la yuhibbu fulanan fa ahibuhu fa yuhibbuhu ahlu sama yi suma yudaau lahu alqabul fi l ardi yal nañu ko yàlla defal hadisu qudsi mu ne yàlla bu bëggee ab jaam dafay njëkk a déclaré jibril ne ko diw de bëgg naa ko bëgg ko bu paree mu ne ko waxal ma waa asamaan ne leen bëgg naa diw nañ ko bëgg asamaan ñëpp bëgg ko mu door a wàccee na defal ko ak xabool ci kaw suuf ñëpp a koy bëgg ku ko gis bëgg ko yàlla nañu yàlla defal loola kon nag bëgg yàlla neex na lool waaye yàlla bëgg laa ko dàq ku bëgg yàlla bëgg la tabaarakallaahu defal santaaneem yi baxi tere yi ndax ci bëgg gi nga bëgg yàlla ci la lay yàlla bëggee kon boo ma toppee suba ma mottaleeg yow yaayu xaj yu am importance la bëgg yàlla ak na ko saxaaba yi bëggee woon ak la ca xaju suba ci waxtu wi lay doon insha allahu wa axiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh